asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Actumobile ñu leen nuyu di leen bëggee beneen yoon mbaa xam nga ne WhatsApp jël nañ wala boo génne nañ yeneen lu bees loo xam ne mu ngi ci WhatsApp te néew ci woon ci WhatsApp simple bi nag laa wax yow mi nga xam ne yaa ngi yor WhatsApp simple wala WhatsApp business kon mën naa wax ne yaa moom vidéo bi mën nga xool vidéo bi ba mu début à la fin mën nga partager bu dee vidéo bi pour gars yi mën ko suivre mën nga sam bu dee vidéo bi neex na la bàyyi sa commentaire bu dee am nga question booy laajte loolu lañ la bëgg woon mooy gis nañ ne pour nga nekk en ligne maanaam da nga bëgg nekk en ligne te doo bëgg kenn xam ne yow mi yaa ngi nekk en ligne ñu gisoon ko mu amoon ci WhatsApp CB léegi nag WhatsApp original bi nga xam ne mooy WhatsApp message bi wala WhatsApp simple bi wala WhatsApp business bi amoon na loolu noonu maanaam man nga nekk en ligne léegi ci sa WhatsApp simple te kenn du xam ne yow mi yaa ngi nekk en ligne li ngay def nan la dugal ci sa WhatsApp nga ñëw ci 3 points yi nga bës 3 points yi nga wàcc paramètre nga bës paramètre nga ñëwaat fii ñu bind confidentialité nga bind confidentialité nga ñëwaat fii ñu bind princesse online nga bës princesse online bi gis nga bu njëkk amoon na lii amoon na article bi nii mais fii la amoon ak ci utoon fii ñu bind léegi nag boo ko defee tout monde bi mu nekk nii mooy képp koo xam ne mu ngi connecté war rek am sa numéro rek dina saa boo nekk en ligne moom dina xam ne yaa ngi nekk en ligne léegi lan nga bëgg mooy bëgg nga nekk en ligne te bëggoo kenn xam ko ni ngay def personne bi ngay def boo bësee personne bi da ngay ñëwaat fii ci suuf gis nga identique et démarrer présence online nga bës ko ci suuf def nga personne bi léegi nga ñëw fii nga confirme ko waaw bu dee sa contact rek bu dee maanaam boo bëggee boo nekk en ligne maanaam képp koo xam ne yow am na sa contact mën na la gis mooy fii ngay active booba bu nekkee képp koo xam ne amoo contact am maanaam am na sa contact te yow amoo contact am bëggoo mu gis la fii ngay bës gis nga choisir kan nga bëgg kan nga bañ mu gis la ba nekkee online léegi nan nga choisir yow nga ne man moom choisir ma lool li ma choisir daal mooy bu ma nekkee online kenn du ko xam léegi personne bi ngay ñëw nga bind personne pare fekk yow koo fi ma nga fii léegi bu defee nga daal di retour benn yoon retour ñaari yoon bu la neexee nga génn léegi loolu simple na yaakaar naa ne li ma la wan simple na képp koo xam ne mu ngi nekk online bu booba yaa ngi nekk online ak ku mën a yor sa numéro moom du xam ne yow yaa ngi nekk ci ligne bi yaa ngi connecté wu lii nag pour nga am ko bu nekkee sa WhatsApp simple bi nga yor nii amu ko wala sa WhatsApp business bi amu ko da ngay dem nga mise à jour sa WhatsApp mise à jour mooy da ngay dem nga dugg Play Store boo duggee Play Store ba sa solo bi ñëw bu la neexee nga bind WhatsApp comme mu gën a gaaw nga bind WhatsApp gannaaw boo bindee WhatsApp nga ubbi ko nii mise à jour mu ngi nii fii mooy d'installation léegi nag mise à jour ngay def WhatsApp bi nga bës mise à jour nga xaar mu mise à jour ñun ngay wax ne mën nga abonné bu dee abonné ko ci page bi mën nga def sam bu dee vidéo bi neex na la mën nga partager vidéo bi am nga ci ndigal waaye tamit bàyyi sa commentaire bu dee am nga question booy laajte wala am nga loo ñu bëgg a laaj biir mën nga ko bàyyi ci commentaire yi voilà léegi WhatsApp mise à jour nañ ko pare boo defee ouvrir gis nga mu def ouvrir
voilà léegi mise à jour nañ ko ba mu pare kon vidéo bi loolu loon ñu ngi lay wax ne bu dee gan nga ci page bi te abonné ko na nga abonné bu dee yaa ngi suivre lu yàgg tamit te abonné ko na nga abonné te partage vidéo yi may ñu sem surtout gars yi sem da leen ko def ndax mooy waral vidéo yi nit ñi di ko mën a gis bu baax a baax ñu leen di gën di semé rek nit ñi di gën di gis vidéo yi bàyyi leen seen commentaire bu dee am ngeen question boo leen posé ci li nga xam ne moom moo nekk description bi salaamaaleykum